bi jaune rafet ah comprendre nga ok mais karité normalement du jaune cosaan ba moom du zone. du jaune day mel lu xaw a beige ok ba pare itam du nooy dafay dëgër waaw ok am na solo sànq yaa ngi am benn kii boo signalé woon sànq que ne am na benn garab booy jël boole ko karité def ko ci awra mu mel ni am na ñoo xam ne peut-être dañuy jàpp ne loolu du loo xamante ni bi lu mën a jëm ko am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne karité ak awra daf koy nooyal wala contrairement moom moo am exactement. waaw karité moom awra daf koy nooy contre loolu en fait. waaw loolu am na karité moom boo ko diwee sa awra bëgg a sëy soo moytul doo jugoon daf koy nooyal wala soo koy def sax ci bopp bi awra bi rek waaye li gën mooy nga sëy ba pare def karité day tax awra bi day gën a dund day dundal awra mais ok kon moment yi kon moom lañu war a distinguer. waaw moment yi nga war a distinguer d'accord mais tey nga bëgg a sëy jël kii karité bi diw ko ci awra ba mu tooy